jërëjëf borom Tuuba jaaraama Cheikh Ibra Fall. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki daairatu minal xadimi ilal xadimi di ndaw yi nga xamante ni seeni ñoo jël seenu yëngoog seenu dal gépp def ko muy liggéeyub sëriñ bi fas yéene bokk ci ñi nga xamante ni seeni ñooy yaatal liggéeyub sëriñ bi fépp ci àdduna bi ci bépp fànn muy fànn gu manti doon ñoo fas yéene leeral seenu taxawaay rawatina ci addiya ji nga xamante ni seeni ñu ngi koy laaj sàkk daayira addiya ji nag ñu ngi ko dëgg ci li nga xamante ni seeni moo di ñeenti parti mu di ñeenti xaaj bi ci njëkk taxawal ay bés ci at mi ngir maye deret mu di don de sang ñaareel bi ñi ngi fas yéene def seen addiya ci màggal ak Tuubaa gi fas yéene koo defee ci beneen fànn ñetteel bi di dimbalante sunu biir mu di social muy jàppalante gi war ci diggante ñi bokk ci daara ji ñeenteel bi moo di wut ay matériel maanaam ay jumtuwaay yoo xamante ni si ni daara ji moo koy moomal boppam ba képp ku ko soxla ku bokk ci daara ji mu yomb ci yow lool. ñeenti xaaj yooyu mooy li nga xamante ni si ni moo tax a jóg addiya ji teewul nag incha allahu dinañ fas yéene amal yeneen taxawaay yoo xam ni ci taxawaayu daara ji lay doon lu ci mel ni ziyaara ji xalif général de Mouride def am ndaje at mu jot bindi ay xasida mool ko ak yu bëri yoo xamante ni si ni fas yéene nañ cee liggéeyal sëriñ bi ginnaaw loolu. fas yéene nañu li nga xamante ni si ni moo di réseaux sociaux yi ñu amal ci liggéey bu am solo boo xam ni murid yi dinañ ko mën di yaatal ngir képp di ci xamee minal xadimi ilal xadimi sunu yéene ak sunu mébét mooy liggéeyal Serigne Touba liggéey boo xam ni day wër àdduna doon loo xam ni dina soppi nit xiirtal ko ci ak jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne bi kon murid yi liggéey baa ngi noonu ngir nga am ci lu la gën a leer da ngay woote 78 393 69 55 78 393 69